salaamaaleykum mbokk déglukat yi dellu si waat nañ indil leen ab xibaar ci coowal Mbathio Ndiaye bi nga xamante ne moo indi mbiicoo mbaaloo ci jamono yi ñu toll ndax feccikatu Koungheul bi bu ñu sukkandikoo ci kàddu kenn ki ko jege dafa nar a passé étape supérieure ndax dafa dem fële ca brigade des recherches ngir déposer fa ab plainte ngir ñu mën a woolu ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi koy attaqué ci réseaux sociaux yeeg internet bi rawatina kii di Dabaye Bar nekk jabaru feccikatu Wally Seck boobu di Armand Ndiaye nga xamante ne dafa demoon fële ca Snap di def ay révélation yu doy waar ci kii di Mbathio Ndiaye ba tuddaale ci sax turu Fat Mbacké ba ñu daal di koy convoqué ci lundi bi ñoom ñaar li metti Mbathio Ndiaye nag ba mu daal di génn dem def plainte du lenn lu dul li Dabaye Bar def am vidéo di xamle ne moom ci boppam moo daal di présenté kii di Mbathio Ndiaye ak ex jëkkëram boobu di Baye Niass Ndiaye teg ci di def ay révélation yu explosive yoo xamante ne dem na sax ba di tudd ay takku suuf yoo xamante ne defoon nañ ko kii di Mbathio Ndiaye bu ñu sukkandikoo ci kàddu Dabaye Bar yi gën a doy waar ci mbir mi nag du lenn lu di li Dabaye Bar tudd turu Fatou Mbacké ndax dafa daal di xamle ci Snap ba mu doon def ne Fatou Mbacké ci boppam moo ko wax ni Mbathio Ndiaye moo ko daal di xamal ne jëkkëram ji su ko mayul baat dafay daal di xaru ndax lu ëpp 1 an wa ngi nii mu di ko ñaan baat nangu ko may loolu nag moo waral ba waa brigade des recherches convoqué waale kii di Fatou Mbacké ak Dabaye Bar lundi su 10h jotee ngir ñu mën a jàkkaarloo ak kii di Mbathio Ndiaye indi ay leeral ci mbir moomu loolu nag moo waral ba kii di Fatou Mbacké daal di génn def ab vidéo di indi ay leeral ci kàddu Dabaye Bar yooyu di xamle ne mi ngi confirmer ne li Dabaye Bar wax ci vidéo snabam boobu moom moo ko wax dawu ci lenn ndax kii di Dabaye Bar moo ko woo di ko xamal ne lan moo waral ngay ànd ak kii di Mbathio Ndiaye ci la ko daal di wax ne Mbathio Ndiaye moo ko wax ne ko lu ëpp 1 an wa ngi nii mi ngi ñaan jëkkëram ji baat te dafa sonn su ko mayul baat dafay daal di xaru waaye jubluwu ci nettali benn yoon ci di xamle ne su fekkoon lu nit wax ci suuf rek ñu daal di koy génnee def ko ab vidéo snap kon dëkk bi dafay daal di toj te moom nag la mu wax dawu ci lenn te bés bu jàkkaarloog enquêteurs yi dina daal di répété li mu waxoon ndax du coxeuru benn jeeg bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci chaîne bi di liker ak di commenter suñuy vidéo ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yu wér te wóor ngir fàttali feccikat bii di Mbathio Ndiaye dafa daal di def ab plainte Dabaye Bar nekk jabaru feccikatu Wally Seck boobu ñuy wax Armand Ndiaye ba ñu daal di ciy convoqué waale Fatou Mbacké tey ci lundi gi bu 10h jotee ñu fas yéenee jàkkaarloo ak kii di Mbathio Ndiaye ngir mën a régler seenu problème fa mbaxana doonee benn waa seen xibaar info dinañ leen toppal mbir moomu ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm. ngir jàppale seen chaîne bi di seen xibaar info bu leen fàtte abonné wu ak liker seen vidéo yi ñu leen jagleel seen xibaar info l'information en temps réel.